li dox ba ñu fekk la fi ngaat fi yor li nga xam ne mooy daral bi waaw daral bi waaw daral bi ni yow noo tudd waaw man maa ngi tudd Alseyni Rasoul Mbaye am kii mën nga ne Rasoul rek waaw wala ras bu dee gudd danga may ba bàyyi may lii may léegi wala yombalal waxtaan bi gisoo ma téye sama butéelu ndox ni ndax xam naa ni waxtaan ak yow du yomb du dëgg te le temps est précieux am na client yu taxaw nee di ma xaar mais leen ma 2 minutes rek maa ngi ñëw soxna si kon bu fekkee da ngaa li kon da ngaa yi jàkkamti kon nga déedéet bu ma tontoon noonu soxna si yow tamit ay yow mii naqari nga deret de yow ni nga émission yi waaw maa ngi jégalu bu fekkee dama billahi yàlla xam na ne xale bu baax nga xale bu am yéene nga ci mbir yi te incha allahu rabbi maa ngi lay ñaanal fi nga bëgg yegg suñu borom yeggale la fa ci kàttanu yàlla ak mbaaxam xale bu mën li ngay def nga nag naan xam nga dara de ku mën liggéey nga bab bi te yow sax dañu war a sëy man ak yow nii kii lii doo wax ci projet boobu coupé